الله نسأل الهدى والمغفرة والعون والتوفيق والإخلاص والتوبة النصوح والخلاص. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى عليهم وعلى إمامهم وأفضلهم سيدي وحبيبي أبي القاسم محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه المهتدين. بقي جكار لغنون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نيوات نين تي جي تي جتايو غستو بيغن تام اما كادو دين جي في تي دز استيوي تي جي تام كاد جي نيوك يين تي بن تانك تي تانك يي مو تخاوي موي تانك الحكم العطائيه حكم ييغا خامني نيتو يالا كو ماغ كوكو نيو تودي ابن عطاء الله السكندري اي وخم لا نتي داجالي لول لا ندبو وون اك يين غنا بي كور جي جالي té moy insha allah gëna biñu yëgé solo si nga xamné ñu bari ci julit ñi jox nañ ko hikam yi ndax japp né man na leen rek leel yenn problème yi loolu mo taxoon ñu depp ak yeen né leen li ñëw émission bi légui ñaari tank lay taxawé tanku invité yi ak tanku hikam yi di fédali suñu ngërëm ci al imam Job imam Mustapha Job lay bëgg wax waye imam Massamba Job mi nga xamne moy rakku imam Mustapha Job di suñu xarit di suñu soppé té ñu dalalon ko aljuma ji jall man ak sama jarbaat Muhammadul Amin Darame alhaj Muhammadul Amin Darame mu def émission bu am solo bo xamne jullu ju bare ngoy rafetlu inshallah xamna buñu démé ba ci kanam dañ ko jallewat ndax importance bi mu am di profito ci émission bi tam di ziaré mbollem kilifa kilifa diiné mbollem borom xam xam ak yi nga xamné wax deug yalla jox nañ solo émission bi ba diko top lolou luñu yegg la té ñom ñep mënu ñuy jaar ci sen tour ñi ngi profito ci émission bi di len ziaré di len ndokel di len ñaanal yalla di ñaan ñu ñaanal ñu yalla ci jappalé ba nga xamné émission bi insha allah ludul deug du fi jip waye insha allah ludul diine du fi jip lolou ñu jappalé ci baaxa baaxa ba te jappalé kër gi nga xamné fi la émission bi di yogé ba insha allah mu man di def émission yu melni ndax amal na solo julli yi hikma bi ma tambali won aljuma jele jall te waxal na dañ ci delu ci ndax moy hikma bi gëna gudd ci hikam yi wala man nañ ko jappé né mo gëna gudd ci hikam yi mané won dañ ci delu suat ndax mënuñ ko wona sotal ci ben jotaay ci la ñew tay ji tam inshallah ngeen jëm ci waxtaan ak yeen ci li déssone ci ay laaj yo xamné ibnu ataylahi laaj nako tay ñu war ci tontu wala mom mu tontu ci moy al hikmatu as-sadisatu ashara moy fukelu hikma ak juroom ben muné kayfa yutasawwar ay yahjibahu shay wa huwa alladhi azhara كل شيء خم nga hikma biko jitu ibn ataylahi dafa waxone aduna bi lendam la leru yalla gi moko leral kon so munte yek yalla da nga gumba gumba ak ler logique bobu le continuer diko fedali di wax ne yalla dara munuko yir ba nit diko rere kon kep ku ko yegut yow da nga gumba gumba gogu nak likoy jur ci nit moy reuy yalla ñu ci yalla mussel mu ñew di fete li wax joju ne kayfa yutasawwar ay yahjibahu shay wa huwa alladhi azhara kull shay naka la nit mëna xalaté am lu koy yir yalla te yalla mo fi indi lepp lolu waxon nañ ko ci aljuma ji jall lan lay tek mu tek ci ne kayfa yutasawwar ay yahjibahu shay وهو الذي ظهر بكل شيء نكلا نيت منا خلاتي دارا ديكو يير يالا تي يالا مو بين ليب با بار سانت كو ليغي بو خامني مونو كو باج موي يالا ليب لومو بيند دا فا ام لوم تي جوبلو بغ لولا تاخاوي كو تي لام كو سانت مانكوي تاخاوي لول تام بنجا تولو
leralon nañ ko suñ kemtalay katan waxon ne babi lol lay teki ndax xam nga arfu jar dafa am solo ci luga arab motax da nga gis mu jëfëndiko fi ñetti harfu jar yo xamne ben ci ñom bokul ak morom limuy teki babi limuy teki moy lu fi nek yalla ko bind te lu nek ci li fi yalla bind dafa am lum ko sas te lam ko sas mang koy def waxon nañ ci joxe ci misal ci soufsi joxe ci misal ci jant bi joxe ci misal ci lepp mu tek ci na kayfa yutasawwaru ay yahjibu shay wa huwa alladhi dhahara likulli shay mu jeufaliko lam mune nakala nit mana khalaté dara dikul yir yalla te melo yalla yi mo feñ ci lepp lepp lo tek beut lepp lo gis rek soko setantale ba ci bir da nga gis melo yalla ci bir ak xereñam ak hikmam dang ko tacc ci bir lola kon lola mënatul nek lo xamne dafa ñew di yir borom bi tabarak wa taala kon lambi lolay teki lambi limi teki fi moy meloy borom bi tabarak wa taala mu tek ci ne kayfa yutasawwaru ay yahjibuhu shay wa huwa adh-dhahiru kayfa yutasawwaru ay yahjibuhu shay wa huwa alladhi dhahara fi kulli shay gen balma fi kulli shay bi fa bi moy tek tere meloy yalla yi moy dafa feñ ci ay melom ci lepp lam gi du firi melo mais lam gi day wonane lum man di don man nga xam yalla borom bi tabaraku taala lolou dañ ci delu ci ndax kérok mi ñi jéxal émission bi da fekk ñu tollu fofu té lañ ci waron wax yépp waxuñ ko kon nak ma baamuko ibn atay lay neena kayfa yutasawwar ay yahjibu shay wa huwa adh-dhahiru qabla wujudi kulli shay wala huwa alladhi dhahara likulli shay nakala nit di mëna xalaté am lu ko yir borom bi tabarak wa taala té borom bobu lepp lu mëna doon man nga ko xam kon lambi limuy tekki moy lu yalla bind rek man nga xam yalla te xam nga ko kon ma delu gënaaw tuti tenkat huruf jar yi ñetti harf la utiliser fi utiliser na ba utiliser fa utiliser lam ba bi zahara bi kulli shay limuy tekki moy lu mu bind lu nek dafa am lum ko sante te lum ko sante mang koy def kon lola munta te bok na ci lam ko sante mu feñal ko mom borom bi tabaraku taala kon lola munta nek ti luy yir borom bi tabaraku taala mu tekca fa te moy huwa huwa alladhi zahara fi kulli shay mané fa bi limuy tekki moy lu man di don melo yalla feñ na ca ndax lo setantal bu baax rek da nga gis xereñu borom bi ci lola ak ak ñawam ak hikmam lambi di teki ne lepp lu man di doon man nga xam borom bi tabaraku taala da nañ ci delu ci lam gogou mu tek ci ne kayfa yutasawwar ay yahjibu shay wa huwa alladhi wa huwa adh-dhahiru qabla wujudi kulli shay naka lako nit meuna xalaté am lu ko yir yalla te yalla mo fi jitu lepp ndax mo bind lepp lepp lu dul yalla dafa sosu te lu sosu lu nek dafa am ko sos kon kiko sos moy borom bi kiko sos nak mom amul fumu soso kon moy ki nga xamne zaha az-zahiru qabla wujudi kulli shay ibn atay lay tek ci ne kayfa yutasawwar ay yahjibu shay wa huwa azharu min kulli shay nakala nit meuna xalaté am lu ko yir yalla te yalla gëna fess lepp mbir nak bu fessé ba gëna fess lepp lam gëna fess munuko yirati te luddul yalla rek yalla la gëna fess lol tam dañ ci déwlu ci inshallah mu tek ci ne kayfa yutasawwar ay yahjibu shay wa huwa alwahid alladhi laysa ma'ahu shay nakala nit meuna xalaté am lu ko yir yalla te yalla mom ko ta fi nek nekou fek dara batu maabi dafa am solo parce que maabi da fay tekki ne liñu li nit meuna japp ne da fay nek ak yalla te man ko yir day fek lola nekam gi am indépendance ci nekou yalla gi c'est à dire nekam gi baña aju ci nekou borom bi tabaraku taala mo lol nak mo mën ta am li meuna am moy kenn rek fi nek gu amul ciislu way amul wëru way dépendre ci lenn moy borom bi tabarak wa taala ludul mom rek bo nekké itam da nga dépendre ci nek borom gi kon do nek ma allah mais billahi ngay nek
kon lepp lu nek day nek billahi mais munta nek ma allah ndax amul indépendance bobu du nawle yalla bu muy dendal bu ko khatal badiko lak ñu man ko gis kon dara nek fi di nawlante ak borom bi ba meuna lak yalla borom bi tabarak wa taala mu tek ci ne kayfa yutasawwar ay yahjibu shay wa huwa aqrabu ilayka min kulli shay naka nga meuna khalaté am ñu la lak yalla te yow yalla la gëna jégé lepp lila gëna jégé lila gëna sori munta lak mun la lak lila gëna jégé té lol tam dañ ci delu ci pour joxé firné ci né effectivement doomu adam bi yalla ko gëna jégé lepp kon daram waru ko mëna lak borom bi tabarak wa taala ndax li gëna sori munta lak li gëna jégé lolou xel man nako nang mu tekke ne kayfa yutasawwar ay yahjibu shay wala lahu ma kana wujudu kull shay naka la nit mëna xalaté dara diko lak yalla te bu yalla amulon dara du am kon lepp lu am ci amu yalla gi la amé kon munta lak yalla mi nga xamné dafa manon bopam lu jitu lol di am mu doora jexal hikma bi na ya ajaban kayfa yadhharu alwujudu fil adam mune li yeme moy ki ñaaw ndort ba defé né li sosu man na dem ba nek go xamne day am indépendance ci lepp ba meuna lak leneen ludul mom waye kayfa yathbutu alhadith ma man lahu wasf alqidam li sosu wax nañ ko lepp lu sosu da fay soxla ku ko sos li ki sos lepp moy ki sosu wul moy borom bi tabaaraku ta'ala kon lolu sosu munta ñewati nak di lak ki nga xamne mom dafa ciosanu moy alqidam moy hikma ba am solo bo xamne dafa ñew di teunk tawhid bi buntu ba am solo bo xamne julliti war nañ ko jox ak jim yelol te moy gisine bi nga am ci aduna bi ak nit ak ki sos aduna bi gisine bi ngi ci am lolou moy xam xam bi aji ci walu tawhid muy xam xam bo xamne nak duñu ko jox ñaare akam monta day téré bi ñu ñëk jang ñun ñep fi ci sénégal di ci jangé fiqh muy téré bu ndaw bobu nga xamne suñu mbokk alpular yi mom lañ tuddé lawal tuk sel ndax mu régler problème yo xamne amna téré yu bari yu ko régler wul damay wax xalé yi na len téré bo mëna jangé julli budul lakhdar yu man nga baña mëna julli waye lakhdar yu moy téré bi nga xamne ku ca jang julli insha allah yalla man la sutural ba nga mëna julli téré bobu dafa wax ne awwalu ma yajibu ala al mukallafi tasḥīḥu īmānī so demé ba nek mukallaf ci sharia ci ay mbir lañ koy xamé benn bi moy nga am fukki at ak juroom ñet wala bo dé gor nga gënt wala bo dé jigen nga gis bax wala bo dé gor nga sax kawari poktan wala bo dé jigen nga sax kawari poktan ñet ñoyu dañ ci xamé mukallaf borom lakhdar yi ne bo xasse nek mukallaf jël nga sa bop en charge fi nga juddo ba fi ngay maté mukallaf étape bobu say wayjur ñokoy régler ëlëk ñom lañ koy laaj waye so xasse jéggi étape bobu lu ci topati yow lañ koy laaj kon war nga gor gorlu ba ni ngay mel gëna bo mat nekké mukallaf deppok ni ab julit wara mel lolu nak li la koy may moy nga tambalé ci tambali way ba té moy nga gëmé yalla niñ wara gëmé yalla motax borom lakhdarina awwalu ma yajibu ala al mukallaf tasḥīḥu īmānihi bo xasse mat mak bo majeur li nga wara ñëk def moy nga vérifier ni nga gëmé won yalla ndax nonu lam dét lolu nak yalla dogal na julit yu bari sooralé wuñ ko julit yu bari defu ñu rupture bobu
wala tokol sen bop gëna biñu yëgé ni mukallaf.